السيد محمد المصطفى المرشد. السلام عليكم ورحمه الله. ماغي لين دي نيو دي لين زياد دي لين توسن واتي واي دي ام كونتانت تي ريسيفوار لين تي تي يي نيو في تي سيت سيما تي تور كو خامني كوما نير دي واتانا لا تي مو واخ دغ يالا ndax jofel bi maam ci moom kenn xamul na nga la toll ngeen di njabootam xëy si ci maam lu rëy la ci maam mu ma leen ko sax wax yàlla xam na ko ah li ngeen ñëw nag bi ma ko laaj mooy comme li may wax toujours rek man mënuma wax ci Serigne Moustapha si dara dara mënuma wax ci moom dara kooku moom yàlla moo ko def mënuma wax ci moom dara dafa sori ci man lool doon ba nga xam ne mënu ma wax dara ci moom ndax cofe la comme que da ngeen dérangé nag tey pour ñëw man je préfère tey jii ma jël benn nit boo xam ne sëñ Safa dafay ànd ak moom nekk ak moom muy léppam fa tabarakallah léegi puisque nit ki itam képp ku muy ànd rek war ngaa góorgóorlu ba xam kooku lan la ci moom du dëgg moo tax tey bala ma leen di wax Serigne Moustapha ndax nee naa leen man Serigne Moustapha pour ma wax leen ci moom du ma leen wax lii ci lii wala lii ci laa ndax ñëpp xam nañu may ñëpp xam nañ loolu moom yàlla la du kenn mais danaa leen wax it nag fan la bokk ndax bàjjinam daf ma daan wax naan ma su ba ne ko man de bi ñu waxee rek ñu ne yax bu rëy mu ne waaw waxuma la yax bu rëy sax waaye yax bu ngante ngeen ci diggu dara kooku soxna sëy ko def na ko daal ci lam ñu ko xam walaay la xam ne moo tax tey je préfère wax leen Serigne Moustapha lan la bokk ak Serigne Mansour Sall bi muy ànd ak xam nga nit di nga ko gis muy ànd ak nit rek te doo xam lan la bokk ak moom du dëgg xam nga tey ñun li ñu bokk ak Serigne Moustapha yëpp dañ koo jëm tekk fële ci gannaaw nekk taalibe rek te taalibe rek doy nañu de su ko ñëpp bàyyiwoo it ñun na ma am Serigne Moustapha doom suñu ñëpp bàyyee it ñun na ma am Serigne Moustapha doom doy nañu soxla wuñu ci moom dara lu dul moom mu yëg ñu rek ñu yëg ko mu faale ñu faale ko jeex na te loolu mooy li yàlla def ba pare Serigne Moustapha nag yàlla dafa def ne góor bu baax bu ñu woowee Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mooy bàyyam du dëgg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si moom nga xam ne mooy wéjjula moom laa la bëgg wax lan la bokk ak Serigne Mouniru Sarr Serigne Mouniru Sarr jigéen ju baax di ñoo Fatimata Sy mooy yaay Fatimata Sy moom mooy taaw mam Rokhaya Ndiaye di mag ci Serigne Babacar Sy kon li ma la bëgg wax rek mooy Fatimata Sy ak Serigne Babacar Sy ñoo bokk ndey ak baay Sidi Haji Malick Gueye Diouf ak jigéen ju baax di ñuy wax Mam Rokhaya Ndiaye Fatimata Sy moom moo jur Serigne Mouniru Sarr moo jur Maguette Sarr Maguette Sarr moo jur ñoom Seydou Wele ak ñoom Ndeye Wele xaw ma na xam ngeen Ndeye Maguette Wele wala déet waaw Ndeye Maguette Seydou Wele moo ko jur bu dëgg muy comme ni ma la waxee rek Maguette Sarr moo jur Serigne Mouniru Serigne Mouniru moo jur Mansour Sarr bu dëgg xarifa Boudi
mom lañu denk ki nefatu bu serigne cheikh serigne cheikh bobu mo dur serigne mustapha si donc ñom ay doom ñu yëk lañu ak wul doom ni jaar ak doom baaje serigne mansour serigne cheikh ak serigne munir sa du deug rox xey jaay la serigne mam tudda rox xey jaay xaar yalla sidi boko ju xariyal be sidi ñare mbay moko jox ñare mbay xarja ta sek tayef sar moko jox tayef sar sata sal basse jaay moko jox sata sal basse jaay mo ciatum ay neew yu neeti legi na mangi dem jox rek bi dem jatti sen mam moy rewone la ko do passé tanya ko ko du dem jene ko mba bire yamuma jigen bi dess mbaw la ko du moy rakam la ko du rakam daf ko lu tuba fa lu bu ko jelo fa lu bu mi ba ci ngura la ko re ngey me njaay mo bokke wul ak la sambu bi ge jaay ci njaay jaay biro lu bëng ci ngal nga lu may sang ci xamsara waye ma xon na bayima ala sa ciow ko ba xarida xari ko ba ak xari ko ba ak man dara man mari degal mi sel djoba nga ci seigneur bi ci ndar sabu safa nga ci seigneur bi ci ndar ay sa jaga nga ci podo aw seliman nga ci seigneur bi ci tey ma ndaw ba xaw nga ci gaay seliman nga ci ñinna seliman mo ndaw nga ci xay nek mudu sa wosu ci de nga bi dina xass assu sey mo applay sey nga ci jaga nga amne to sey mo applay sey nga ci jaga nga ñu ne wa goore ay sa ndia ak maxtar ndia ak nañ ci ndia nañ ci mo di lay seddex lan to ma ca gede lan to re seddex ma ca gede mo di umudu sall lan to mu bañ palman nangu ñor bañ wete nangu wet bañ gatché nangu dé ñu taddi yu bet wa koku ñu ko oufale ndayn di ñu nan fatou diop ma sek ko ba am do dialo mado selemane assana ci yassine ahmed ma ca del ko amna maye jang demba kabar jang demba mam fat ba yassine jang demba jowli ñu gantol ya ngo ko ko di doone binte je yire mak maye je yire ñu so ko jamma ma ken da ba ja goy jenn ma rek kabar jenn ma ar yaal ñu beray ñu ci mo ñene wa goore setu aïssa ndiak ak makhtar ndiak ak nagsi ndiak lutax ma delu ci wati dama le bëgg wax lan la serigne mustapha bokk ak wa kër ngay roxé ci dafa ci mu petit sœur serigne mustapha ci jani mom dañu mayon malik sall du deug mu jur ci ñom day serigne sall ak ñoom abdou aziz ama ñoy lu tax bokk parce que ken xamul ken radio wala sa dañu effacer ay sidou serigne babacar sile ñu fi ci dikke ñoñu ay doomu bajam serigne mustapha lañ waye ay doomu bayam lañ ndax li ma wax rek ci ay sa ndiak ak maxtar ndiak ak nañ ci ndiak ñoñu serigne babacar ci baye la ci ñoom du deug ina wa goori sidi fagay dem ma ca jawar ca meñal fatima tan ko goj man na re ci diyar cheikh oumar ja gis nga seigne mustapha lutax mu neexa lutax mu lutax ay mabam neexa waxtan dafa ma ay mam yu jigeen ñepp ay afisa qur'an la billahi waxuma la doom adam rek la ñu jangale dañu jangal ay jinne di jangal ay rab ci digu ndar islam bi ci loxo lolou ngone bima lay wax jangal na mamam soxna asukan soxna zeynou ci momako wax ci lamiña lima sama yaay daf ma daan wax nan bu ñu santo ak suñu serigne mam bi ci loxo da fay jek jek ni tay de bu ken toba ay sama talibé di ñu ëndul ay néna bu ñu toggé ba ay boru 14h yoy ba ci spar passé rek ñu gis boru yi rek mu ne suko defé jigen ci jigen du gatté won ko touti néna da fay gemu bu gene taxaw lé mu wax limuy wax yépp ñu uppi ñu dal di sédd la xalé yépp am ko su defal hasad ñu tek bu ñu téggé boli ci ben côté lu ñëw fekk ñu yobbi yépp
mo am ko ci ay mamam yo xamni ci ti la yonent yalla muhammad la bokk mu am ño xamni ci bir la bokk di mamu serigne babacar ci way nga fere ci eglise ñoñu bu eglise ba bu mu sa am lo xamni da fere jaaxal bu ñu ku len ci walu ñoñu lañuy woy dañuy woy faraja soor woy diratal rabbal ne ja moko da am banne woy ligne catholique bobu yeb dañ len di woy ndax ndar ku fa ba rek am nga mamu diratal ba bu ne len di ubi dewme bu amule mamu diratal setan ko de ci birig yu xonk yak diratal yu mom bu ta bokk rek rek setan mota soxna zainab li nga wax rek serigne babacar ci tiku ndar kum fa bokkulul mam rek mo deug té lolu moy def mota ci jamono ji ñu tollu itam man limay gis mom sama gis gis bok man limay sentir mo ci sama waal kenn du mo kenn gu sama waaj seigne safa moy limay wax da mo sore ci mom té damay ñaan yalla na mu musselal mo samal ñu aral ñu laqal ñuko fa laq yé mo xam ban yéene la ci am mo xam fën la bëgg égal ñoo kenn nga fa yalla égalé amadou ousmane billahi wallahi ta'ala dessé wu pousso bi mu rër dé kenn du mom tegg ci kanam raw ci bëtt seydou safa lan ko ñaanal rek yalla bu kay ko ci suñu kanam ku del fa yok wi rek sam ko seydou safa bu kay xaru yalla tay bu kay xaru rek ba nga wut sa sottu ni da nga fasiyene wo gogulo billahi ndasi man mo wax ci mom dara gis nga li ma reccal sax wax ka ci yees billahi defo nan sax du mo wax du mo wax lu tok yaakar won na du mo wax lu tok na amna yalla mako sutural rek pour mo waxtan ci li gatt na mais damay ñaan yalla mo may ma benen yoon ma am tendance mo wax mo wut ci mom té ko mom dama len dama len dik dik inshallah bu bakkan rotulé dama len dik dik dama len dik lo xamné da na len ko mo lu jafé deug na ci tangu Serigne Babacar ci ba légui dafa jafé pour nit xam ñan ñoy nok Serigne Babacar ci li yeen man ma len dik fi ci sal bi ci ñaan yalla mu may fekké ak tal dama gënë carré ba mam bindo ba lire len ko a ba z kenn du ko tiddi xam nga soor malik dafa sox mo na si fa ngay dem ba ma ca jowar xana mo sen mamu fa def ndax dama gis ni generation bu mujj bi yit ko wax mo na si fa ngay dem ba ca jowar ani nga xam nga lan mo ngeen si fa ngay dem ba ca jowar mo na man ko ben 10 juin mo na man ko mon mako bind ci facebook te mako bind ma bind si fa ngay dem ba ca jowar égalé mo ko def fofu rek la yé ku koy wax ba fiñu tok rek fofu ko jàngé amu kenn ku la mën tok ci Sénégal ni la fi lañ ma koy ku ko wax rek fofu nga ko jàngé xam nga lutax sét ma musul si kenn nga ko gënna wax ñom rek ñoko xamal sen bop ñoy taggal sen bop sen bop ño xamal sen bop fan lañu bok duñu bok ci duñu duñu ko do do ko ci wax nak lo xamne xamna ni bokko ci mo xamni bokku do ci ko ci wax lo xamne mom du mom mo xamni bokku ci ñi ko xam nak ci ligne bi la lay wax de ci serigne babacar si ba ci serigne cheikh ahmed tidiane si ba ci cheikh serigne mohammed mustapha si li ma la wax rek la soxna serigne bu sidi won serigne mansour dafa ni yaangi tegg serigne babacar si ba mu titeru ba jaay waye ñu nit kene lo on se fait tu vois wala serigne mustapha jaay na ba tegg loxoy ci bi do yalla yag si ma de yalla sax am ne di gërem lu leen ñaan yalla ku def leen ko sutura dafa leen barki di ja ci du jour barka sa ba ci medina mi ci dess nak ngi dess ci sa mbokk as-sayyid muhammadin al-mustafa al-murshid